أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi bàyyi xel seen jataayu Al Bidaaya, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di ñaan sa borom mboolem jàmm. tey jii daal alxames tombeek suñu jataayu juróom benn fukk ak juróom ñett nu wasiine di desuwaat ci suñu téere bi ñu nekkoon di Irshadul Masalik. nu bàyyi ko ci ab bunt bu am solo jëm ci bunt bu yees. kon tey jii noo ngi jël baabal xasri wal jamaa. baabal xasri wal jamaa muy buntu wàññi julli ak buntu boole julli ak yan moo di seeni xatte. borom téere bi mi ñu jëkk a xamal ni ñu distance bi nga xam ni mooy daye bi nga xam ni nit ki su fekkente ne mi ngi tukki lu ñu toll sariya amay na ko mu wàññi julli bépp julli woo xam ne ñeent la mu def ko yaar. distance boobee nag su fekkente ne ci nattuwaay la bi ñuy tuddee mille ma nga cay tolloog 20 mille ak juróom-ñett. su fekkente ne ci ay kilomètres la borom xam-xam yi nattale nan ko ci juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar, am ñu ko yóbbu sax juróom-ñett fukk ak ñett. su fekkente ni li nga tukki mat na loolu kon day saa su julli jotee, su fekkente ni julli ñeent rakka la, tisbaar takkusaan gee, mooy nan la nga julli ko ñaar rakka. loolu kat sunna la suñu feddali, teewut am nañ cay gis beneen gisin ci farata la wala mustaab la, waaye nga jàpp ni daal loolee sunna la. moo xam tukki ba nag bu jéeri la wala bu géej la, moo xam da ngaa war oto wala da nga war gaal. borom xam-xam mujj yi sax yokk nañ ci sax ni moo xam sax tukkib jaww la, mooy da ngaa war avion. nañ ñi seen jamono loolu doon waxe. loolu tax borom téere bi naa ñu masaafatul xasri, distance wàññi julli, minal am yaali bu fekkee ci ay mille nga koy natt. mille maanaam mooy tolloog waxoon naa la ko léegi mooy juróom fukki mille yu manqué ñaar. noonu la borom téere bi waxee. moo tax mu naa la xam suuna juróom fukki mille il les nay ni ba mu des ñaar. juróom fukki manqué ñaar nag mooy 48, ñeent fukk ak juróom-ñett. loolee mooy distance bi ñuy wax, moom la ñuy wax ci téere yi naa la ñeenti burut. kon ay am yaal moom la ñuy estimé ci 48 kilomètres. 48 am yaal moom boo ko doon nattale ci li nga dégg mooy kilomètre, ndax moom lañ gën a dégg juróom-ñaar kilomètre lay doon ak yaar ci masab bi. su ko defee teewul am na ñu gis yoo xam naa ñu gis juróom-ñett fukk ak ñett, waaye nga jàpp juróom-ñaar fukk ak ñaar yooyu moo gën a siiw. su doxee distance mel noonu rek da ngay wàññi julli. léegi na mu tekk lal ci nag bi tawaali ci ak toftale bi, maanaam da kilomètres yi toftaloo bu maam ak daggatoo. walaw bi baxarin nag doonte sax nag ci tukkib géej la, foofu bu la neexee sax nga ne ci tukkib jaww la. waxoon naa la ko léegi ndax seen jamono tukkib jaww amutoon seen jamono, na am yoo amutoon. waaye nag xéewali suñu borom moo dox ba avion ñëw ak yeneen tukki, ndax suñu borom moo wax ni ca alxuraan in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. kon ay xéewalam lu yaatoo yaatu la. su ko defee kon daf xatan ci wenn yoon mu nekk benn jañu mooy loolu la waxin la, waaye na nekk rek
benn jañu mooy benn jañu mooy benn yoon mooy ci toftaloo rek leeral ko ci benn jañu lay doon borom téere bi tekkee ni sahaban moo xam bi ngay dem moo mat loolee aw iyaban wala sax bi ngay dikk mat na loola bu matee juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar yooyu la wax dem nga da koy mat ñi ko nattale ci 1000 mooy juróom fukki manqué ñaar ñu nattale ko ci juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar sa njaawaan julli sahaban aw iyaban sahaban ci dem aw iyaban ak ci dellu si ga bàyyil xel tënk bii fii safarin ci ab tukki boo xam ubbi dagaleef na ko kon dem nga day mat juróom-ñaar fukki dem nga ab tukki la waaye dikk bi ab tukki la moom itam mi ngi noonu loolu rek la bëgg a wax mooy kon tukki boo xam ne nag bu la war la nag tukki ba aji Màkka wala tukki boo xam ne dañ koo sopp lu mel ni dangay dem di aji ma aj goo xam ne aju coobarewu la wala sax nag tukki bu dagan boo xam ne danga tukki ngir commerce wala yu ni mel bari na waaye daal ba mu doon tukki boo xam ne dañ cay jubloo mooy yàlla bul nekkoo ab agresseur bul nekk ab sàcc bul nekk ab njaalokat koo xam ni maanaam danga am ko dëppooloon mu da nga ñëw barab sàngam nga waru tukki booba loolu mooy yaara piir la loolu moom mooy yàlla la su ko defee kon tukki ngir mooy yàlla boobu nga du wàññi waaye ci biir tukki bi nga moo ci yàlla teewul a wàññi kon ñaari bokkuñu akay sekkante nag tukki bu dagan la kon sañ ngaa wàññi moom lay wax naa na xasru baay wàññi julli gi ko ju ñeent mooy julli gi ni julli ñeent raka tisbaar takkusaan gee fii ci biir tukki boobee yu sannu def na ko ca sunnaal maa nga tuuti aw min wala ca moom ba tey bi maanaam su fekkente nga julli goo xam ni yenti rakka lañ ko doon julli boo tukkiwut may na nga julli ko ñaar waaye nag bi niyatil xasri de na nga yéene ni damay wàññi julli na nga yéene ni damay wàññi kon yéene dangay gis ni lu am solo la ndax ràññeeku na foofu baneen sarta ngi nii di ñëw de mooy lan isa jaasa su jéggee zakana jégguwaay maanaam bala ngaa sañ a wàññi su fekkente ne kër yi dëkk bi daa am kër yu dëkkee demal bu génn kër yi su fekkente ne jaww ja la demal baabu yoo bi nii teg nga ci kaw jaww ja ok soog a wàññi boobu tamit ci sart yi la bokk borom téere bi teg ca ni tukki nag am na yu koy dagg nga xam ne déetoo am sañ a wàññi nga xam déetu ñu lay wax ak teg tukkikat bi maanaam déetoo sañ a wàññeeti julli yooyu ñëw moo tax naa la wax taa daggal tukki bi niyetin ci nit ki su yéenee sax ci dëkk ba mu dem niyetul iqaama kooku moom daggal tukki ba fa si yéene nga fa nga nekk danga koy sax koo xam ni dangaa bëgg a sax rek di wéy saxu dappat kon déetoo am sañ-sañu wàññi jóge naa barab sàngam jëm barab sàngam bi maanaam jóge naa Dakar jëm Kaolack mat na doxum wàññi waaw su fekkente ni dama bëgg a dem dëkki Kaolack dëggantaan nga xam damay tuxoo Dakar dëkk Kaolack kon su boobaa su ma ko sëyee Kaolack duma sañ a wàññi waaye ci yoon wi diggante bi su ma fa julli fekkee mooy julli ñeent rakaa sañ naa ko julli ok loolu la borom téere bëgg wax foofu moo tax naan bi niyatin daggal tukki bi niya atte tukki diitu ko yorati su fekkente ni yéene nga saxoog da ko aw wala sax isa wasala su àggee moom tukkikat bu watanoo réewum dangaa nekkoon cib tukki ñun la may na la nga wàññi julli nga ñibbi si waat kon kay naaw de si nga nag dëgg nag yërëtu nga wàññi ndax tukki ba dagg na aw isa wasala watanoo aw wala sax nag daa egg ci dëkk boo xam ni zawjatan soxnaama nga fa soo xam ni daala bi jot naa jote ak moom jot naa may nañ ko bu mu jotati dëgg moom kon su boobaa su demee ci dëkk bu mel noonu nga xam si soxnaa fa nekk ci mazhabu imam Malik déetoo wàññi julli waaye nag na fekk ni jot ngaa gis ak moom nag mooy jot ngaa tëdd ak moom aw zawjatan daala bi da ci am solo aw itam wala sax aw bil mu tam aw itam wala ndax sa dafa roy bil muqim ci koo xam muqim la bi maanaam li ma bëgg wax mooy danga nekk ab tukkikat julli jot yàlla dogal nga dem ca jàkka ja te jàkka ñoom ñeent raaka lañ jul ndax ñoom tukki wuñu lu mel ni
léegi man jóge naa barab sàngam jëm ci barab sàngam boo xam mat na juróom-ñaar fukki kilomètre te man maa ngi ci tukki su ma demee ma xasee dem ca jàkka ji damaa war a matal moo tax ma ne aw yu tama wala mu roy moom tukkaam bi muqiim yi ci koo xam ne day matal biir muqiim yi ci koo xam ne day sax ci dëkk bi day di matal loole kon da ngay daal di dagg attab julli gi attab tukki ba kon da ngay daal di matal léegi aw iqamatin wa arbaatin wala sax nag bokk na ca lay dagg julli ga lay dagg tukki ba laa bëgg a wax sax ñeenti fan yu wér iqamatu arbaatin ayaamin shi'ar nga xam ne ñaar fukki julli yoo xam ni danga ko fa am nga xam danga ko fa julli foo xasee ay dëkk boobee kon suñu too wàññi julli loolu mooy iqamatu arbaatin ayaamin fas yéene nga faa sax ñeenti fan yu mat sëkk kon daggal àtte tukki boobee nga am day daal dagg ci yow suñu too wàññi julli ñu jéggul aw xilmeha wala sax moom mi tukki xam na ci ni moom dana sax bi aadatin ci aada maanaam bu doonee ci dëkk boobee dana fa sax lu mat ñeenti fan bi maanaam ci aada sax na ni ñëpp xam na ni ku dem jaww ba doo jëndi bagage te fi nga bàyyi ko mat na juróom-ñaar fukki kilomètre ak yaar yooyu te it xam nga ni moom kenn mus sa dem ci dëkk boobu ñaari fan ñëw kenn mus faa dem ñetti fan ñëw waaye moom lu gàtt nit ki du heure bu fa bis bi demee daal orel la te dafa lu gàtt moom fa ñeenti fan kon di too sañ a wàññi waxuñu nag nga dem ci dëkk boo xam ne xamoo kañ ngay ñëw bis bu ne mën ngaa ñëw moom la ñu wax tey ëllëg ginnaaw suba soo aajo fa jógul di nga mën a wàññi loo fa yàgg nag maanaam ku jóge woon fii yor ab chargement jëm Mali bu dee Mali xamul tey lay wàcc xamul suba lay wàcc nga xam tey ëllëg ginnaaw suba lay wax su ma waaye lu mu fa yàgg dina sañ a wàññi mu ngi noonu su ko defee kon foofu la tukki bi yam mu des beneen boo xam ni danoo yolamal nit ki mooy jamoo yi muy jamoo boole ñaari julli yi loolu xam naa ci jotaay bii di ñëw lay doon xanaa kay kon li ñuy def mooy jéem laa leeralal tuuti ci li ñu doon wax mu gën a amut leer tuuti mooy lislaam moo la may nit ki kon sunna la ci nit ki buy tukki boo xam ni mat na juróom-ñaar fukki kilomètre ak yaar sunnaal nañ ci moom muy wàññi julli goo xam ni ko ci ñeent la nag bi maanaam mooy tàkkusaan tisbaar tàkkusaan ak gee mooy ku julli ñeent yi timis ak suba kenn du ko wàññi loole soo amee ci distance bi nga tukkee mat na juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar kon su boobaa sañ nga wàññi julli bu ci nekk nga def ko ñaar loole day am ci benn jeño lay doon tukki boobu bu mu dakkatoo maanaam juróom-ñaar fukki kilomètre yooyu ak ñaar na ko mat waaye tamit dem nga daf koy mat dikk nga da koy mat maanaam dem gi tukki boppam lañ koy jàppe dikk gi tukki boppam lañ koy jàppe waaye na nekk tukki boo xam tukki bu dagan la tukki boo xam bi doon tukki mooy yàlla xam nga tukki ngir mooy yàlla bokkute ci biir tukki bi nga mooy ci yàlla déedéet bi maanaam ku doon daw ñaari way juróom wala ca jamonoy jaam bu doon daw sangam wala ko xam day tukki ngir njaalo ji wala ngir tukki ngir caaxaan loolu soo amee kooku la ñuy wax tukki ngir mooy yàlla ci bokkute ci biir tukki bi ngay mooy yàlla déedéet kooku dana sañ a wàññi waaye kii nga xam ne day mooy yàlla maanaam tukki ngir mooy yàlla kooku moo dul wàññi ñaari baat yu jege waaye bokkuñu su ko defee kon kooku daña sañ a wàññi mooy ki nga xam ni ci biir tukki bi ci lay mooy yàlla bokkut ak ki nga xam ni day mooy yàlla ci tukki bi waaw kay xasru rubaa yi nga xam ni day doon julli ko ci ñeent tukki nag dafa am lu koy dog moom itam waaye tamit ci biir tukki bi maanaam na fekk nga yéene na nga yéene ni damay wàññi xam nga yéene gi nag ni damay wàññi boo demee ci xalil ma nga lay wax ni su fekkante sax da ngaa sóobu ci julli gi maanaam bi ngay am yéene ji yaa ngi ci biir julli gi jot nga am rakka sa xel ni laa man kat dama am yéene wàññi julli ndax man kat xam naa ñetti fan laa fi am kon am naa yéene wàññi julli gi kon su boobaa rakka boobu nga am da ngay mottali benn daal di koy def naafila diitu doy safar yan de waaye su fekkente da ngaa sóobu woon ci biir julli gi am nga benn rakka sa xel ni laa man kat dëkk bi dinaa fa am juróomi fan wala kat lu gàtt kat naa fa am ñeenti fan kat kon tukki am dagg na kon te fekk na yéene ji mi nga dabe ci biir tukki bi kon da ngay daal di mottali beneen rakka daal di koy def naafila sëlmal julli ko jug teew mu ñeent rakka
ndax yéene ji mi ngi la fekk ci biir julli gi du caagi ne ci biti julli gi mën nga faa yéene waaye ci biir julli gi su la fekkoon sax sañ ngaa yéene foofu waaye boo fa yéene bàyyil xel ñaari atte yooyu ma wax bàyyi waale ko xel. su fekkente ne nag da ngay tukki distance bi nga maanaam fi nga bàyyi ko bu fekkente ci dëkku taax la na nga fexe na nga génn dëkk ba dem ci dëkk yi nga xam moo wër maanaam sancaan ya rek ya nga xam ne dëkk nañ ko yéen dëkkewu nag l'islam du ko considéré waaye yi nga xam dëkk nañ ko soo ko jéggee rek mën ngaa tàmbalee wàññi foofu su la fa julli fekkee mën ngaa commencé wàññi. su ko xam ne da ngay kaw dëkk àll na nga dem ba jéggi tooli dëkk ba koo xam ne nag dëkk bi nga bàyyi ko daa am juma daf la faa war na nga ko weesu lu mat 5 kilomètre ñenn ñi 3 su ko defee kon na nga ko weesoo loolu doo ko tàmbalee wàññi. ku dëkk woon ci xur wala ci mpax wala dëkk kaw ba wàccee rek mën ngaa tàmbalee wàññi ki ngi dëkkee mpax bu génnee mën ngaa tàmbalee wàññi comme bu jikkaan nga xam nit ñi dañuy dëkk ci ay xeer dëkk ci suufu doj yeeg yooyu kon soo génnee mën ngaa tàmbalee wàññi mi ngi noonu. tukki nag dafa am lu koy dog maanaam luy dagg tukki ba su la gaaree rek tukki ba dagg na boo fa yéenee sax maanaam danga bàyyi ko woon Dakar tuxoo fa jëm Kaolack ci yoon yi mën ngaa wàññi waaye soo xasee yegg déetoo sañ a wàññi mook kii ñooyam ku duggoon dëkk boo xam ni soxnaam su mu joteel su moo xam ni jot na jote ak moom di maanaam jot na may nañ ko mu jot a gisee ak moom maanaam jot naa tëdd ak moom kookee dëkk boobee déetu fa sañ a wàññi waaye kuy matal la yore mi ngi noonu mook kii ñooyam ba tey koo xam ni dangaa tukki ca amoon nga sañ-sañu wàññi waaye da nga bàyyi loolee dem fekk koo xam ni moom day matal nga topp ci ginnaawam kon yow da ngay matal ndax imaam da lay tënk la tere woon nag yow nga jiite su fekkee ne yow yaay jiite soo amee 2 rakkaa yow da ngay sëlmal nekk ci sa sunna su ko defee ki nga jiite woon moom mooy jóg mottali 2 rakkaam kon boobu moo tane boobu mën naa nekk. kon su fekkente dëkk bi nga jëm da nga fay am 4 fan di maanaam da nga fay am. da nga fay sax lu mat 4 fan nga xam da nga fa mën a julli 2 julli wér su boobaa ak teg tukki day dagg ci yow diitoo mën a wàññi julli moo kii ñooyeen tam moo koo xam ne dafa xam ne dëkk bii mu jëm ni ci aada bala faa jógee bu fa masaan dem bala faa jógee am fa 4 fan kooku du sañ a wàññi julli waaye bokkute koo xam ne nag danaan tey ëllëg ginnaaw suba mën naa fay jógee kooku lu mu fa yàgg-yàgg day wàññi julli kon loolu moo nekkoon ak teg tukki xam naa xaw naa gudd waaye dañ ko tuddee di ay teqantal rek incha allah ñu teg foofu suñu waaram ba dajawaat fii in uriidu illa l-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh